YouTube bi ala fi YouTube la ya ta bo demé be daanu amna ñu daanu yo xamné bo ci daanu ma def man day xawma kenen de way man sama daanu man dam lay ci bega ci bo le ko ak mar budé bëcëk la nal le ka bëss adi budé bëcëk la man way budé gudi bi la duma hi because man duma lé man su ci jotté duma lé kan ana manan suma ci mariatu wa hanga connecta sa system yalo system ni a wastal ala man la wax man bu ma daanu rek private video ala live dina lek na duma lek way dam li ba ma mo len nyaama mo len la atay min atay min tar nyaame hadi hadi la fen so le ba ni sa men nyaama nyaama da la ma mo le ba daana this life boy mo le technology is advancing every day ite ak nyaanya ni mo ba so dola ni prete te te jo ko no ko fay sene diko di malo foi fajar wala la te fajar tamé dama na la fajar tamé ñi nga xamné ci mo test ñu ñu la ñi hadi la gono moy la la te fajar boku moytu boku defé bo len ko def da def ci sa rekord té da ya ko na xamné bo maratu ila moy ira bon ko ne be seneyari nga ta fa ci reey la ñu dara bu ko yom mala sumiya de sama del di paka maratu ni ke be bu ngoko no ale ciura yo mala neex na maratu al xal be ñu ñoko de la maratu adi fi ta be daga be mu ngoko ko adina be daga be fi ta be mu ngoko def ba la ko na fi la ci mu ngoko no fu nekkal way ko mi yana gambe gambe sama ane ja sama wat do ak e bu ka te kilim because gambe sama itulo katrala sama ba busaka nyame korgeto sa ha katara akatara akunyo be dunka tinna ko ma cere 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 fonyo be dunka bari ana jani ma kran kero yele fonyo buka du mare tu fonyo be